lii dina am. lii mënul nekk lii mënul nekk de demal nga xoolali ma yow loolu mënul nekk de waral leen ma seeni demal mbuusu seen laa fi bàyyi jaay lii nii mooy yi ñu doon wane mbuusu lii mooy yi ñu doon jaay waaye ngeen xoolal ma jugal ñu dem leen ngeen xoolal ma mbuus yi mbuus seeni lijjanti leen ko de ba mu génn yéen ñaar ñoo ñu nekk ci biir néeg demal yow ngeen lijjanti di ko mbuus saaku seen li sax bokku ci woon saaku seen ci ndox mi lu jënd ragal géej man lan laay tiit man Mame Ndiaye savon maalawu ci réew mi fexe naa ba bokk ci sama yaay gërëm ma sama baay gërëm ma ki ma yar gërëm ma xanaa xamoo leen yar dafa foor man njur la yaay sama yaay am ci man njur sama baay njur la am ci man sama bàjjen bi ma tuddee palaas man ki ma tuddee palaas yi mooy Mame Ndiaye savon moo ma yar mooy sama bàjjen moom laa tuddee palaas kookooy Mame Ndiaye savon moo ma yar ci diine yar ma ci fulla yar ma ci fayda yar ma ci personnalité sa mbàjjan kenn yabu ko moo ma yar ba ma tool nii man barki démb bi may dem ci Waali Seck xam ni damay dem ci Waali maye fa xaalis sa mbàjjan amul téléphone damaa ne tëqat sama xaalis dem jëndali ko téléphone ñu jox ma facture jox ma chargeur ba jox ma ay cax ma ñëw ne ko bàjjan sa téléphone bi daa yàqu ma nga fële mënuma ko defar jëndal naa la téléphone bu bees mi ngi nii ne ma bu bees nga ma jënd si sama téléphone bi yaa ma ko joxoon mu yàq mu ne ma doxalal waaye man mën naa def loolu dem ca Waali Seck ma te duma am ndam duma sàmbaala bi may dem ci Waali Seck war fa maye xaalis damaa dem ci ki ma yar jëndal ko téléphone yaay ëmb la am ci man juróom-ñeenti weer ba ko fukkeel bëgg maa rey bëgg koo rey moom ay waxi dof dama ko ci boole bëgg koo rey ma namp 3 mois Zal Mbaye barki Seydina damaa sañse kii lan la sañse loo koy wax man maa sañse moom tey tubayam bi neew na torop yaa ngi dégg xew la mel lamb daa sañse kay gis naa ko muy def nii gis naa jaaykatu diw yi taxawoon yëpp naan peeling baaxul peeling c'est que c'est-à-dire qu'est-ce que tu as dit le peeling n'est pas de bon man duma def peeling parce que duma utiliser peeling parce que peeling baaxul yéen a ñeme yàlla yéen a ñeme gàcce yéen a bon te yéen ñëpp a ngi jàmb ay peeling te peeling yi ngeen di jàmb kenn xamul lan la ay soosu domadaa ay bëjëk ay suul ay laaj ay poobar ngeen jàpp nit ñi nokkos ngeen xale yi ba koo ci gis soo ko xoolee day nduroog nokkas ngeen man peeling man maa ko man barke Alaaji Fàllu Mbàkke man Mame Ndiaye savon bu ma tëggee peeling dëkk bi day yëngu